Serigne Touba sunu waaji ñi ko bëggoon seexal na leen bu weddi laajal sëñ Balla Faali Jeen magala Seex Isa Jeen borom Lagan magala Seex Ibra Faal def leen ni nu magal daa may naan sëñ Jaay sëñ Bamba ñi ko bañoon jéggal na leen ñaxaat di woon neexal na leen ba du ñëw kenn du doomi Maam Jaara fan ya jandaru ko ci naan sëriñ lu may wax mu naan la bul ma waxati ab sëriñ ci leen te dootuma wooteeti ak sëriñ jëlaat ku dul Bamba doomi Maam Jaara ñëpp si ñëpp fa Ndar ji joo wax ni yàlla dugg ñëpp ba noppi lekk yàpp xaj ni ko ci leen ku dul baayu Seex Abdulaay sam siñaati rëbb fa Ndar baayu Seex Abdulaay borom belel baay laat baayu Siidi ak Seexu naak am sa toog Mustafa ak Murtada ak Moodu Maamun baayu soxna may laat borom belel sëñ Bamba sëñ Bamba sëñ Bamba sëñ Bamba sëñ Bamba la mu tontu bira bee fa Ndar moom rek Xaadimu Rasuul la mu tontu bira bee fa Ndar moom rek Xaadimu Rasuul la mu tontu bira bee fa Ndar ku sopp maami Seex Sidi Muxtaar defal nii la mu tontu bira bee fa Ndar Xaadimu Rasuul moo ko yóbbu maa yomba gaañe weddi ñoom la nu bàyyi fii di toog fii kenn demut mani kenn demut mani kenn demut mani kenn demut te musul dem ku du Bamba mi yóbbu doomi Maam Jaara ku sopp Seexul Xadim defal ni nu magal bàyyi Sëriñ Saaliw Seex Bamba Seex Bamba Sëñ Bamba yaay jenn waay wax leen yow yaay jenn maa ngi ñaan Sëñ Bamba yaay jenn waay ji may wax ku ko wax ànd koog man yàlla na nga màggal si déwén du man ngeen ko aca Sëñ Bamba yaay jenn waay wax leen yow yaay jenn waay bu ko sopp defal ni nu magal baay Alaaji Fallilu yow yaay jenn waay ay gaaji wax leen yow yaay jenn rakki Maam Mor Jaara Sëriñ Bamba Sëriñ Cerno Birahim Daamal Daarooy bayu Seex Awa Balla Maam Cerno bayu Seex Moodu Awa Balla Maam Cerno bayu Seex Abdul Xuddus Maam Cerno bayu Seex Xalifa baay Seydina Ousmane Mbacké Noreyni maami Cheikh Modou Kara borom Bamba partout yow yaay jenn waay ay gaañi wax leen yow yaay jenn waay Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba dégguma leen de Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba
def leen nu màggal borom jumaa ji Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba bi ngay liggéeyal sa borom yow rek ñëpp weddi woon seen borom ngir ragal seen morom ci leer te boo weddee sa borom ngir ragal sa morom si na ñëw di nga wét ak sa borom ci leer sëriñ bu mag bi Mbàkke sëriñ bu mag bi Mbàkke sëriñ bu mag bi ana soppey sëriñ bu mag bi dañoo bëgg sëriñ bu mag bi loxo ci kaw sëriñ bu mag bi ana soppey sëriñ bu mag bi ci jumaa ju mag ji ci magal gu mag gi ci dongo yu baax yi ba ci kanam incha allahu taala mbokki mi noonu Cheikh Diop Mbaye yaakaar naa mboolem ku toog jàkkaarloog seen télévision Futurs Médias bég nga tabarakallahu ginnaaw bi mu ñu njëkk a daanele ci Seydina Muhammad alayhi salatu wasalam waaye itam bi mu ko noppee ñëw na nag ci bàyyi Serigne Saliou bàyyi Serigne Fallou Mbacké ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu yaakaar naa mboolem koo xam ni taalibe Cheikhul Khadim nga am na loo yëg waaye itam am nga mbégte bu baax a baax a baax ñaanal ko bu baax a baax moom Cheikh Diop Mbaye yal na ko yàlla yokk dëgëral yàlla doole guddal fanam ci darajay Seydina Muhammad alayhi salatu wasalaam mbokk yi ma bàyyi ko mu noppal tuuti waaye incha allahu taala gërëm bu baax a baax a baax mbooleem maanaam sunu kilifa yi nga xam ni ñu ngi fii ci Touba ñoom itam ñaanal leen yal na yàlla yokk leen dëgëral ba at mu jot ñu yàgg fii ñëw fekk si leen fii nuy baax a baax Serigne Djili Mbacké mu Serigne Modou Boussa Dieng nu koy nuy bu baax a baax mu Serigne Fallou Serigne Galas Kaltou mu Serigne Bara moom itam nu ngi leen di ñaanal yal na yàlla yokk leen dëgëral nuy bu baax a baax a baax soxna Moumi Mbacké mu Sëñ Abdoulaye borom dër bi soxna Bali Muntaxa Mbacké moom itam nu ngi koy nuyu baax ndokkeel ko soxna Wuli Kébé mu Serigne Bassirou Abdoul Khadir soxna Mame Fatou Kébé nuyu soxna Waalo mu Serigne Saliou Mbacké moom itam ziar ko ndokkeel ko bu baax a baax ci bis bu tedd bu barkeel bii mi ngi noonu xam ngeen ni télévision Futurs Médias du jóg di leen fekki ak fu ngeen mën a nekk bégal leen ak incha allahu taala mbooleem këru diine yi télévision Futurs Médias du bàyyi fenn waaye mbokk yi tey jii nag ñu ngi fii ci dëkk bu tedd bii ñu ngi fii ci dëkk bii nga xam ne dëkk barke la ñu ngi fii ci dëkk bii nga xam ne nitu yàlla moo ko sanci tëral fi ay waliyu muy Cheikhul Khadim ak njabootam radiyallahu anhu koo xam ne yitteem doxinam dundam lépp mooy Seydina Muhammad ngir cofeel gi nga xam ni am na ko ci rasulullahi alayhi salatu wasalaam nga xam ne yonente boobu bëgg ko nag sauvetage la addina ak àllaaxira mu Seydina Muhammad ca la ko Sëriñ Bamba waxoon ku ni ko borom bi subhanahu wa taala moom yàlla ak lu mën a xew moom yàlla tàyyeeti na xalaatatul moom yàlla bindati dootul nammati sax moom yàlla bindati moom borom bi subhanahu wa taala ku mel ni yow rasulullahi sabata anna rabbana lam yuridi mislan lahu fa misluhu lam yuridi tey la Cheikhul Khadim ne sax na ni borom bi subhanahu wa taala mooy yàlla mi bind mindee fi moom leen dootul bindati ku mel ni Seydina Muhammad alayhi salatu wasalaam mooy ku am loo am rek yaa ngi ko amee ci daraje Seydina Muhammad loolu la Cheikhul Khadim xam ni mu ni Seydina Muhammad moo dem ca borom bi subhanahu wa taala sàkk ba mën Ahmadu pour ma liggéeyal ko waaye bi ko Seydina Muhammad liggéeyalee yaakaar naa mboolem ku nekk koy jullit mboolem ku nekk ci biir l'islam bi am nga ci ndam ci la imam Shafi'i radiyallahu anhu waxoon ni borom xam-xam yi jëfandikoo seen xam-xam mu ni bu ñu nekkul waliyu yàlla amul waliyu kii nga xam ni borom xam-xam la jëfandikoo xam-xamam bëggam borom bi subhanahu wa taala ba tax tey mu sagal diine l'islam mooy Cheikhul Khadim ci la imam Shafi'i waxoon ni in lam yakun ulama ul amilina awliya allahi mu ni fa laysa lillahi waliyun gaaw yàlla yaa ngoog góor yàlla yaa ngoog waxoon naa la ko démb mooy gaa ñi nga xam ne ñoo mos ca ndox ma nag boo ca xasee mos yàlla moo lay nandal ca ndoxam ma ñoom la yàlla waxoon ni wasaqihum rabbuhum sharaban tahuran am na ci nitu yàlla yoo xam ne bu ñu fanaanee ci bés benn fan ñaari fan ñetti fan ba juróomi fan xobu garab yi dafay nekk leer jaww ja dafay nekk leer xobu niim ya dafay nekk leer xobu mango ya dafay nekk leer air ba dafay nekk leer lépp dafay nekk leer boo ne cëpp seen ëtt booba da ngay am leer rawatina mbokk yi kon ñu ngi fii ci ëtt bi nga xam ni ëttu barke la waaye itam ëttu leer la ndax ku ko dëkkee woon sajj ko di bàyyi Serigne Saliou bàyyi Serigne Fallou bàyyi Serigne Abdoul Ahad bàyyi Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacké di Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu Cheikh Diop yaakaar naa tey fi nga daanele muy Serigne Saliou ñëw ci Cheikhul Khadim mboolem ko jàkkaarloo ak yow tey jii am na mbégte ci màggal gi nga xam ni def nañu ko tabarakallahu Cheikh Diop mu ñàkk nag xaw ma ñaari bayit lay doon wala ñetti bayit ndax démb mag yow dañoo def benn
benn xaw a diiwe bu ndaw boo xam ni ci li Sëriñ Bamba wax rasulullahi waaye dafa am fu nu àggul woon ba bëgg nu àgg fa ndax dafa am lu Sëriñ Bamba ràbbaloo mooy bi mooy yonent bi ba naan ko huwa nabiyyu wa rasuulu wa limaamu xaw ma nu mu ko rab wa dalilu ay grade yoo xam ni benn bu ci ne bokkul ak sa morom yàlla daf ko jël jox ko Sidina Muhammad Cheikhul Khadim moo ko wax rasulullahi lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi da ngay tàmbale fële huwa nabi wa rasul wal khalil waa ana soppay Cheikhul Khadim yi aha wa huwa al habib wal imam wad dalil da nga koy wax benn par benn bu ne dama lay wax garaatam huwa nabi Sëriñ Bamba nee na Sidina Muhammad mooy ku nu soloo ka huwa rasul moom la yàlla solo moom rasulullahi wal khalil wa nabi ma wane géej gi wa huwa al habib Cheikhul Khadim nee na yun ci Yàlla Muhammad mooy ku nu soloo ka wal imam huwa nabi mooy ku nu soloo ka huwa rasul Sëriñ Bamba nee na Sidina Muhammad mooy ndaw li huwa nabi wa rasul wal khalil waaye wowal habibu wowal habibu xam nga xalil ak habib benn Cheikh Diop sa xarit da ngeen di xuloo léegi xeex léegi sangu àndaat waaye sa soppe lu mu def neex na la rasulullahi mooy habibullahi yun ci Yàlla Ibrahima la yàlla waxoon yaay sama xarit waaye xaritoo gi Ibrahima xaritoog yàlla nangu nañ ko jox rasulullahi keroog bi mu juddoo Amina kàddu ga ko wax daf ni ko mboolem yonent yi ku ci ne la yàlla joxoon nangu na ko jox na ko sama doom ji wa rawaa xatibul baghdadi anna Aminata xaalat lamma wadaxtuhu alayhi salatu wasalaam raaytu sahabatan azimatan laha nuurun asmau fiha sahila alxayli wa xafaxaana al atnahiyati wa kalaama rijali xata xasiyatuhu wa guyiba anni fa samitu munaadiyan yunaadi tuufu bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi jamii al ardi wa aariduhu ala kulli ruhaniyin min al jinni wal insi wa tuyuuri wal wuxuushi wa aatuhu xalqa aadama wa maarifata siisin wa sujaata nuuhin wa qulata ibrahima wa fasaxata saalihin wa xikmata luutin wa busra yaquba wa sirata muusa wa sabra ayuba wa taata yunusa wa jahda yushaa wa sawna daawuda wa waxaara ilyaasa wa xubba daaniyal wa zuhda isa alayhi salaam xaritooga dañ ko nangu jox rasulullah mu ra Cheikhul Khadim ne huwal xaliilu waaye huwal habiibu mooy xaritu yàlla waaye mooy soppe yàlla sa soppe nag lu mu def neex na la Sëriñ Bamba yamu ca ñëw huwal nee na wal habiibu wal imaam wad daliil mooy njiit li waaye mooy seen tegtal la moom rasulullah Cheikh Diop yaakaar naa Sëriñ Moustapha Seck Moustapha bismillah ak si na léegi nañ ma ko indil sa digganteeg moom kenn du ko wax muy sëñ Mouhamadul Moustapha Seck te ba tey maa ngi koy jàmbat ñaanal ko moom itam yàlla na ko yàlla yokk dëgëral Cheikh Diop sa digganteeg jàngkatu xasaay waaw alaaj Bamba ku baax bismillah alaaj Bamba ku baax jàngkat yi ñëpp noo bokk ndey ak baay jàngkat ba nekk mais dañ daan gis koo bokkal métier ay fiiraange ak jalousie day am ndax yooyu xewul xew na amul fii amul fi maanaam sa moroomu jàngkat nga koy soxore ak di ko siis ak di ko def lu bon ak wax lu bon ak jëw yooyu mi ngi am ba tey xam nga fii lu fi am mooy Cheikh Diop Mbaye du déglu bandam kaset Sëñ Moustapha Seck moo koy neex allahu akbar Sëñ Moustapha Seck du déglu bandam kaset Sëñ Xaadim Géey koy neex bu ñu ñëpp bu ñu dajee toog di jàng kenn ku ne boo soyoon kenn jàng yóbbaale ñëpp géew te bu succès dee am da ngay bëgg kenn jël ko yóbbu ndax biir na ni su ko amee nga am ko ñun noonu la ñu àndee bu succès dee am da ngay bëgg kenn jël ko ndax bu maanaam yow foo teew Moustapha mi fa nga fa teewal barke Cheikh Rafal Moustapha fu mu teew Xaadim la fa teewal waaw noonu la nekk Xaadim fu mu teew Xaadim Kebe la fa teewal waaw noonu la nekkee noonu lañ àndee danañ déggu
danañ gisee danañ waxtaan danañ yëgoonu kenn du yëg. ay affaire fiiraange ak soxor yooyu amul daal. déedéet amul fii déggoo may la kenn ku ci nekk sa morom lay daaneel fii nii sëñ Moussa Seck mi leer na ma ni otoom bii boo ko taalee kasetam ni wu ci kasetu keneen a ciy nekk man noonu keneen noonu man awma sama kaset sama oto bii. est-ce que noonu la affaire bi demee. jërëjëf. jàppali daal. boo teralee jànkat ba nekk jidda. teral nga kii nekk fii soo ko bégalee bégal nga kii loo def kii yëg na ko ñëpp benn nanu. ndax yéen ñëpp waa kër Seydina Mouhamed ngeen. ñëpp noo bokk Sëñ Tuubaa bokk xasida yi. bokk xasida yi. kii nag kii nga dalal jëmm ju baax a ngi ku yiw a ngi ku bëgg lu baax ku mën a jàng lool te lu bokk sëñ bi bokk lépp maa ngi ko jox wàccuwaay mu baax di ko dalal fii ji GFM di ñaan yàlla yokk ko. ndax yow fii nga bokk yaa ko war a dalal. waaw maa ko dalal kon dalal naa ko dalalaale mboolem jàngkat bu ñëwut moom teewaale na la. Xaadim Gueye nag kenn mënu koo jot. waaw moom daa compliqué da doon nelaw. wuy ma ne wala leen ma Xaadim Gueye soxla naa ko. sëñ ak Assa Samb. wuy ma sëñ Gueye boo déglee appel bi mooy sa invitation na nga ñëw fii. maa ngi koy xaar. yow nag xam nga ma ndax maa ngi si sëriñ ci man ak Assa Samb maa ngi lay xaar. wuy ma xamoo ni moom ci man la jébbalu maa ngi sëriñam. Xaadim Gueye. moo ne ma yaa ma doy àddina ak àllaxira li ma jox asam nafs. moom sëñ Xaadim Gueye. moo ma ko wax. est-ce que ànd naa ci. kon mbokk yi mi noonu jërëjëf Cheikh Diop Mbaye ci mbaaxam Cheikh Diop Mbaye ci yiwam xolam bu yaatu ak yéen a ñëpp jàmm loolu yaakaar naa ku ne xam na ko man xam naa ko ci moom tabarkallaa cofeel ni am na ko ci jàngkat yi su ma wéeteeg moom kenn ku ne ci ñoom moom lay wax ci yow ak yiw kon suñ maa ngi nag dalal ki nga xam ne nag moom mii maak moom ñoo bokk koñ bu ñu juddoo maak moom ñoo bokk fu ñu juddoo maak moom ñoo bokk fu ñu màggandoo muy sama xarit di sama soppe bu yàgg lool di Seydi Mouhamadou Moustapha Seck moom itam xam nga dama ko kalaamee ko ak adduna bi ndax ba tey maa ngi koy woo jotuma ko tey jii laa koy doro jot muy Serigne Mouhamadou Moustapha Seck maa ngi lay nuyu am mbégte nag dalal la ci télévision Futurs Médias ma bàyyi la nga nuyu. jërëjëf Oustaz Macoumba Anne ngi lay ziar bu baax di sant Serigne Touba di nuyu mbooleem jullit bu nekk ci àdduna rawatina Sénégal rawatina fii ci Touba di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar mu yàgg loolu te wér ak njabootu Serigne Touba gi yëpp di am kontaan ci teewaay bi démb ba léegi ñu ngi doon jot kii bi waaye ñu xawoon a jàpp rek ba léegi bi mu ma jotee nag ma ni lii daal suñ ngor mayetu nañu toog faw ñu dem liggéeyal Serigne Touba yàlla xam na ne fa sori laa jóge ci dëkk bi. xam naa ko wallaay waaye nag Serigne Touba jana lépp loolu. ndax lii lépp moo nu ko defal. kon nag ñun fuñ ko liggéeyale kenn wuri ñu cee jiitu kon ñoo ngi sant bu baax ci teewaay bi di ñaanal TFM ci liggéey bu rafet bi ñu def yal na ko yàlla gën a jëmale kanam ci barkeeb xasida yi nga xam ne ci leen yëngu guddeeg bëccëg. jërëjëf di jaaree Serigne Cheikh Diop Mbaye. waaw di ko ñaanal moom ku baax la. moom ci moom la baaxee yam. ndeysaan ñu ngi koy ñaanal baax yàlla may ko fan gudd ak wér. wallaahi ndax jànkat yëpp seen xarit la. ñëpp nag amu ci frontière kon ñu ngi koy ñaanal baax a baax li muy wax rek ci moom la nekk nag. te dañoo yàgg loolu nag. waaw wallaahi wallaahi sëñ Moustapha jërëjëf li ma laaj Cheikh Diop rek laa lay laaj mooy sëñ Mouhamadou Moustapha ndax jàng yi ngay jàng ci xasida yi da nga dem ba mu yàgg nga bëgg ko wala nga am koo ci gis di ko toppandoo wala da nga judd say waajur nekk ci nga bëgg ñu bëgg rek nga wax nu ndax da nga ci judd wala jàng mi daf laa dab wala dafa am koo gis mu neex la nga soppi ko di ko roy ba yàlla aksil la fii mën a ci aksil ndax xam nañu ko bu baax a baax a baax mu bëgg rek nga wax téléspectateurs yi jàkkaarloo télévision Futurs Médias. jërëjëf Serigne Macoumba loolu dinañ ci sawar a tontu li dal Serigne Cheikh Diop rek daanaka moom na ci dal. dina gane àdduna fekk suñu waa kër yëpp doon ay jànkat wax dëgg yàlla yow xam nga ci dara sax. ndax suñu waajur da doon yëkkati xasida yi rakkam it da ko yëkkati. ak njaboot gi yëpp ak suñu famille yëpp. waaye nag bëgg suñu Ablaye Seck it bokk na ci li ñu gën a poussé ngir ñëw doon jànkatu xasida. ci sëñ Ablaye Seck moom nga. waaw sëñ Ablaye Seck. moom nga roy. waaw moom laa roy nag. mbirum sëñ boobu moomul tànk ginnaaw kanam rek boo ci nekkee te waay ci rek lu ne mën na la cee fekk ci lu baax. mais am na ci air boobu ma xam maa ngi koy dégg def naa du airu si Ablaye Seck mais yenn saa yow tamit mooy bi ngay way maqaamaatu xayril xalqi an ghayri bihi mughayyabatun fan taqra an surati najmi te Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wax ko am na loo ko yëkkati benn indi beneen innovation boo xam ni yaakaar naa boobu Moustapha nag sa airu bopp la. waaw boobu dañoo cee nekk di jéemantu rek. moo day jéemantu bu yàggee rek dara feeñ loolu moo indi loolu waaye moom sëñ Ablaye Seck ci lañ commencé jàng.
waaw mooy suñu royuwaay daal. kon li ñuy def mooy balaa Cheikh Diop Mbaye ma koy yeewi moom nga bégal ko sa gaa yi ñëw aw la nga bégal téléspectateurs yi jàkkaarloog ah wala nga rajasal ñu ko boo ñu ko rajasalee nag boo ñëwee ba ci maxaamaatu nag nga defal ñu ko comme nag ñu ko defalee ba àdduna ñëpp bëgg ci mbooleem wax ma kuy murit mais ko bëgg Seydina Muhammad am na yëg-yëg boo xam ni am nga ko ci mbokki mi noonu Serigne Moustapha Seck ñu déglu هيوبي جمر خبل لكن موتها وكنت بماء للعلي أتدروا هيوبي جمر خبل لكن موتها وكنت بماء للعلي أتدروا عفوت عن الأعداء ترا لوجه من نباهم لخيري سرمدا لسوادفوا عفوت عن الأعداء ترا لوجه من نباهم لخيري سرمدا لسوادفوا حلمت يقينا أن مولاي كان لي وأن المخفى من خلاني يردو زلالي سفاها مجير مسسس لخير لدن من خير اللقيا تسسن سجدت لدى الأعداء خبل مجاهدا وغاتب مناني إذا كان يلز سجدت لدى الأعداء خبل مجاهدا وغاتب منن إذا كان يلذ صار رسول الله صلى الله عليه وسلم صار رسول الله صار رسول الله صار رسول الله صار رسول الله غدا للمنى وقد كان عني كل سوء يسبت بالعلاء اني محدث بكوني خادم المستوى مستوى وهو يفز سمعت وجيت البار في البار خادما لمن اخجل الياقوت جلاه المنتقى خبر فانتفى لنا البر لنا الخاء الذي القلب يخلص سرافي من وجهت خبر للنبي وكلا بما فاق المنازار ينعد ظننت اتواعي كلما رمت بالسواء وربي لخير ذاق ما كان يبعد شماء الذي ينول مخفى سماء من يروى بدام وبالبسر ينعد سلام الذي يرغى لما ينسلام من ينور قلب منه وارين يوقظ سور سياب المنتقى ليذنني وينو إلى الأعداء لتفس سلالي إلى الجنات سلالي إلى الجنات سلالي إلى الجنات سلالي إلى الجنات إلى الجنات إلى الجنات إلى الجنات وقد توسعت وكلي ومالي زانا من مسلسل يخيني إلهي وهو كليتي يغي بجاه رسول الله ما نجوعي يدي ولساني ما فؤادي وجسدي هما إلهي أنسد ما يلغي يبسم تداغي جملة ناسا نبي إلى النفي والبار سل الجلب والنبي يمين نبي فيها عطايا لزيتنا عليه السلام الله كافي سوي البغي يجاوره
كل خديم لوبي بيست ذا خرب كنت سانعي يسيرني كالعاري وعذاب زرمدا ولقد سرا خاب عن خير المعي يسلي بالتسليم علي بآلي وعذابي باخل بي فزت بالطي يسلي على المختار بالآل كلهم وعذابي مخنل عن الكد والغني يغاتبني ما غيد لي بأنه مديعا عجيبا مؤمنا فايخ الرعي يقول اللسان العالي لي كن خديم من هواك عن الأكدار بالله زارعي يخيني إلى الجنات باخ يبني هداه وبالمختار كل يتيعي ملكت بربي مخجلال موج واليمين بمدي الذي أنسى على الفلك كالخمي مرامي وجادي بربي تواجد بأمر وسكر لي كان بالسكم مرادي كوني عبد ربي خديم من واتبه بزور والبزازم مساياك يا كلي لدى الكل خجلت ولكنها جلت عني سيري يا كلي لدى الكل خجلت ولكنها جلت عني سيري والنزوي خامات خير الخلق لا إله كسب يا رسول الله مقامات خير الخلق Aziz yokkal ma baaful bi waay مقامات خير الخلق مقامات خير الخلق عن خير ربي waa ana soppee مخيا def leen ni بطل فلتقرأ عن سورة النجم محمد المختار بالله لا خلق لا خلق مثلك يلا دوتل بلكم سيدنا محمد لا خلق لا خلق لا خلق مثله عليه سلام من دون أمرك لكم محمد المعروف ماهر ومانع وبالاسم مغزوز مسؤول عن الوصف مجيب مجاب مرتدى لكل داء مبيع مبعوث إلى الحرب والغزو مدي الجلال يجنى معلن هنيء مجوب من الناس والوعم مدينة علم مدينة حلم مرتجى المنة لنا منة لنا منة لنا منة لنا كتب سيدنا محمد مدينة علم مرتجى منة لنا منة لنا منة لنا شريع ومرجل من ذنوب ومن ظلم مع الله علي بالنبي كل فاسد وزدوا بأمل خديما بلا غم من الله ربنا سيبغي صلاته بتسليم غير المستوى المخجل اليمين من الله ربنا سيبغي صلاته بتسليم غير المستوى المخجل اليمين ana soppee Serigne Touba yi maqaamatu xayril xalqi an xayri rabbihi Serigne Bambay wax muxayyabatun fal taqraa an suurati najmi bàyyi Serigne Saliou bàyyi Serigne Fall dafa ni maqaamatu xayril xalq moom la ma Serigne Moustapha wax léegi wax ko ma léegi benn par benn ko ma firi loolu maqaamatu xayril xalqi Serigne Bamba nee na daraja yi ngën ji mbindéef te mooy rasulullahi maqaamatu xayril xalqi Serigne Bamba ne daraja bi Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam am ci mbindéef yi maqaamatu xayril xalqi Ahmadul Xadim ne nit ku mat sëkk boo ko bëggee xam mooy sama waa ji maqaamatu xayril xalqi bàyyi Serigne Fallu ne maqaamatu xayril xalqi daraja yi ngën ji mbindéef aha
maqaama billahi ku topp Seydina Muhammad maqaamatu xayril xalq loo teg an xayri rabbi nu ñuy def mu xaya batun fal taqra an suuratal Cheikhul Khadim nee na boo bëggee xam darajay rasulullahi maqaamatu Cheikhul Khadim ne boo bëggee xam daraja bi Seydina Muhammad am xam nga nooy defa jëlal kaamilu alquran bi nga ubbi di seet Sëriñ Bamba ne demal ci saaro ñuy wax wan najmi iza hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu sidrul ghuwa zu miratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qawsayni aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kazaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara wa laqad ra'ahu nadratan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa iz yaghsha ma yaghsha billahi ma zaqal basru ma taga bàyyi Sëriñ Saliou bàyyi Sëriñ Fallu mais bàyyi Sëriñ Abdou Khadir ne boo bëggee xam daraja rasulullahi demal ci suratul najmi nga xool fi yàlla rasulullahi dox ma loxoy wax na dëgg kookoy kan Muhammadun maqaamatu xayril xalqi an xayri rabbiki muqayyada badul bal taqra an suuratal najmi ku topp Seydina Muhammadun al muxtaar laa xalqa mislahu alayhi salaam man loolam rukkal wakmi mbokk mi noonu Seyd Mouhamadul Moustapha Seck yaakaar naa mboolem ku jàkkaarloog télévision Futurs Médias am na loo yëg waaye itam am nga mbégte barki démb lañ leen waxoon ni dara du leen ump fii ci dëkku Cheikhul Khadim dëkk bi nga xam ne dëkku barke la waaye itam dëkku leer la incha allahu taala daañu dugg ak yéen ci biir ruq yi mboolem kilifa diine yi fi ne daañu fa dem wax leen naka la ñoo màggalee bés bi waaye itam waxoon nañu leen mbooleem jàngkat yi nga xam ni ñu ngi askanoo ci kër Cheikhul Khadim ñoom itam daañu leen woo kenn par kenn ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi nekk bitim réew te mënuñoo màggal si ñoom itam daañu màggal ba yëg ni ñu ngi ci biir màggal gi waaye gis ngeen télévision Futurs Médias dugg na ci biir kër yi dugg na ci biir néeg yi ma nga ca biir saal ya ñoom itam ñëwuñu Touba waaye wax nañu màggal nañu ba noppi Cheikh Diop ba dañoo tàggoo yaakaar naa man yëg naa ni newatoo fi moom yàlla mi koy man yëg naa ni newatoo fi am na loo yëg bi Seydil Mouhamadul Moustapha bi nga jëkkee dégg Moustapha way bi génne ko yaakaar naa bég lu àdduna bi yëpp di maqaamaatu xayri xalq an xayri bihi yàgg nañ koo way waaye moom ni mu ko wayee man yëg naa ni am na beneen yëg-yëg boo xam ni am nga ko ci ak mboolem ko bëgg Seydina Muhammad waaw Alaaji Bamba Kubaan Sëñ Tuubaa moo neex Sëñ Tuubaa dafa neex lool ba loo ci dégg rek mu jàpp mu frappé la lii ni nga ko njëkk a jàngee wala boog fala kaset ba tase jàngi Moustapha am di yaqin man bokkoon Thiès jàng ya moom mi moo jàng du guy sombel Thiès moom moo jàng murid ga kisib la yaqin moom mi moo jàng bi mu defee maa jàng bi muy jàng lii maa ngi toog barke Cheikhul Khadim ma gëm est-ce que loolu yàgg na ba mu ko defee bis boobu Touba laa jóge ñëw war a jàng waaye keroog daf maa jaxase ndax xam nga man si Moustapha Seck daa mën a jàng te jàng xol bu set moo koy def waat naa ci Serigne Touba Mbacke ku sa xol biiti li mënoo wax lu jàpp nit maanaam lu jóge ci xol bu laab ci xol bu laab la jëm lay jëm mënoo ni ku bañ ndey jaamur liggéey sa ndey du liggéey mënoo ni yow képp war a toj fépp saa boo ko xalaatee nitoo Serigne Touba mu yaatu mii ak ni mu doxee ak ni mu dara képp àddina fenn fu ne sa waay di fa doxal su nit mënta wax lu la déranger gëmoo Serigne Touba ak koo mën a doon rek su nit toogee jàng li muy jàng neex nga naju di jaay personnalité jàpp ni sax boo fitasoo amoo daraja doo murit gëmoo Sëñ Tuubaa boo ko gëmee su nit waxee lu neex lool da nga koy accordé ne neex na te Moustapha mën na naa ko wax mbokk yi mi noonu
Cheikh Diop Mbaye ngoog Sénégal a ngoog mbaax la nu xam dëkku barke la dëkku leer la waaye itam dëkku yiw la dëkk la boo xam ne réew la moo xam ne réew mu mbaax la mag ñi ko fonk ñi ko sanc defar ko génn nañu ci ak ceddo indi ñu ba ñu bëgg yàlla bëgg Seydina Muhammad loolu yor logoraat xol yu laap yooya seen bëggeel ya seen leer ya mooy rogalaat ba ci mboolem ko am xol bu baax télévision Futurs Médias xam nga day dox ci innovation di bëgg a génne lu bees tey dama indi ñaar ñoo xam ni ay kàngam lañu ci jànkatu kër Cheikhul Khadim ak àdduna bi yëpp muy Cheikh Diop Mbaye Moustapha Seck ma bëgg am loo xam ni mosu leen koo gis mosul am mooy ñoom ñaar ma ñaan leen ko kii wax am nañu jabatoo ñoom ñaar bu Cheikh Diop Mbaye waxee Moustapha Seck wax ma bëggaloo ko mbooleem soppi Sidina Muhammad yi waaye mbooleem nag njabootu si léegi bii dama koy bëggalee mbooleem ko sant Mbàkke mbooleem Mbàkke yi laay bëggalee lii ak seeni taalibe diggante Moustapha Seck Cheikh Diop Mbaye yow yaay Moustapha Seck kii mooy Cheikh Diop Mbaye ma bëggalee ko téléspectateurs yi ci mbindum Cheikhul Khadim radiyallahu anhu Moustapha kuy njëkk yéen ñaar ngeen bëggal nu yéen ñaar maa ngi taxaw Cheikh Diop yow la ñuy déglu lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi siran wa jaaran fi baraya zammadi ودلنا الإسلام والكفر ما وبالنزيات لكل سماء يقول بالعين والباهل حتى أولنا في كل زمن خدمته عن الأيوب أسبات والاستلامة وذا وابات ku sopp Cheikh Bamba defal ni nu màggal borom Touba ni maana kawnil Mustafa raisa li kulli man xat faddina ramza خل خدمه فوق كل رخبة إنه سار الغر كل من غبا محمد المثال ولم يأتي في محمد وعبدا لا يأتي ثبت أن ربنا لم يريد كل الله فمنه لا زادت له البراء يوم ألست ولدا سوا هو النبي والرسول والخليل هو الحبيب والإمام والدليل أرى البديع من خير الجمال وسنه القدوس وعن خير الكمال كون النبي المنتقى محمد أنا سقي خير الورى المختار كون النبي المنتقى محمد مصطفى خير الورى مختار إلا سمد كون النبي المنتقى محمد خير الورى المختار إلا سمري ويور بكان war nga ni jaajëf borom Touba ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Touba ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Touba ku yor bakkan nga ni jaajëf borom Touba walay ku yor bakkan santal ki la moom mooy Serigne Touba ku yor bakkan santal ki la moom mooy borom Touba Sëñ Bamba daa gore daa maandu bu ko neexoon kenn du yoru satala kenn du kaalaw gore leen sant Sëñ Touba ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Touba Serigne Touba ay kenn ku ko kennal mu kennal la bëgg foo lamb daj fa la bëgg sant Serigne Touba ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Touba Cheikh Saliou Mbacké sang bi ana soppay Serigne Sall sang bi dafa jakaw ci Baye Sall sang bi ana soppay Serigne Sall sang bi caxtante moo ci des gore leen sant Serigne Touba ku yor bakkan war nga ni jaajëf borom Touba yoonu Serigne Bamba ku ci aw doogalam te joole yoonu Serigne
Bamba ku ci am dëggalam te doore doo daje gaynde ku la naan fi de yoonu Tuuba ku yor bakkan ëllëg jaajëf borom Tuuba loonu digal nu def loonu aaye nu bàyyi la leen loonu digal nu def loonu aaye nu bàyyi la leen ku sopp Seex Sidi Muxtaar sang bi nu bàyyi nga toog ci jal bi yaay Sëriñ Tuuba ku yor bakkan war na ni jaajëf sopp Seex borom Sidi Tuuba Muxtaar toogal ci jal bi di woyal ngay borom Tuuba toogal ci jal bi di woyal ngay borom Tuuba toog Cheikh Diop da nga awu Cheikh Diop mais dama bëgg Cheikh Diop awu la da nga awu Cheikh Diop dama bëgg Cheikh Diop awu la aywa awu ko na la awu yëkkatil mu awu la da ngay way Cheikh awu la wajula al khayra min al jihad asiti waqfi anil afati oni ali saytani ya jadilo ومسكني وكل ما أول لا إله إلا الله قل أني سيتاني يا جدير ومسكني وكل ما كسب رسول الله قل أني سيتاني يا جدير ومسكني وكل ما يا أفيس يا سلام كفاي خلق ما كان بالخير نفسي وديني ثم أغلي والولا ومسكن لك بديعة وباء نفسي وديني ثم أغلي والولا ومسكن لك بديعة وباء وكذا دنيايا وغرايا وفيما النزل في الرسايا واتر ما ساب النار عن جملتي بيتملغ من أبناء سمايا وجملة الإخوان من قريبها فتني وفي ديني وجملة الإخوان من قريبها فتني وفي ديني وليكن حسنا ودابا يا سمان تولاني ولا تكلني ورم جميع المسلمين بدا وسليا وسليما ورم جميع المسلمين بدا وسليا وسليما سرمدا الله محمد وسيلة لك لياك بغصن الختام عندك والتزري بصلاة للصحابة على ليك وهب لي الإجابة والتزري بصلاة للصحابة على ليك وهب لي للسابا أنا لقي وقبلي الإجابة barakallah gars yi jërë ngeen jëf mbokk yi mi ngi noonu ñu ngi ngërëm mboolem koo xam ne yaa ngi toog jàkkaarloog seen télévision Futurs Médias am mbégte yaakaar naa tey ku déglu seetaan am nga mbégte waaye itam am nga beneen yëg-yëg boo xam ne yëg nga ko fii ci dëkk bu tedd bu barkeel bii lii la Cheikhul Khadim radiallahu anhu nekkee woon ca mbaaxam nga ci yiwam nga ca bëggam nga yàlla waaye itam ca bëggam nga Seydina Muhammad mu jël lépp jox yàlla jox Seydina Muhammad liggéeyal borom bi subhanahu wa taala waaye liggéeyal rasulullahi ba tey yàlla fayee ko lii bu njëkk dañ daan julli di nëbbatoo ko làqatu waaye itam ñuy dem ba mu yàgg gaa yi saay di fexe pour nañu faagaagale l'islam waaye tey l'islam am na ndam waxtu wi xaj nañu dab nañu Moustapha ma bàyyi la nga tàggoo groupe Futurs Médias ñu ngi lay déggee bu baax a baax ma bàyyi la nga tàggoo bismillah. waaw saa sant bu baax di rafetlu jotaay bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla li nga def ni yombul
ndax lu baax rek la ku mel ni sëñ Cheikh Diop Mbaye ñuy ay taalibe Serigne Touba nekk ci xasida yi suñu